gis ngeen ni ci bii passé Youssouf noonu ñu ko yégaloon fas wi daa jékki-jékki rek gisatuñ ko ndax gis nga Youssouf xale boobu Ibrahim gisuma ko de xanaa daan doon ak yow fi ma demee féetee ginnaaw jamaa jékki-jékki gisatuma ko lu xew Falih daal nee na ma woon su ma xale bi sànkoo dana ma mbugal mu metti mi ngi wër ba tey moom lañ dénkoon Youssouf xool na ca xabru ba est-ce que nekk na fii gis na ko nag ma nga sëgg ca xabru ba ndek te xabru boobu mooy xabru yaayam ma ngay jooy rek allahu akbar xabru boobu lañ denc yaayam ma ngay jooy metti dangaa dawoon yow wala lu muy mujjee ak moom allahu akbar yaakaar nga ni mën nga maa rëcc baay ja yëg na ko ca dëkk ba baay ja yëg na ko ca xolam dóor yooyu ñu dóor doom ja allahu akbar lan moo ma dal lan moo tax sama xol bi yëngatu ni ma tiit sama soppe ba Youssouf jafe-jafe laal na ko de loolu laa yëg lu xew yow yonent yàlla bi Youssouf nekkul ci niñ ko bëggee woon de am na lu xew de xoolal rek sama soppe bi Youssouf nekkul ci jàmm subhaanak ma ngay nàcc deretu yonent kenn du ko tuur dinaa la yar ba dootoo dawaat dootoo jéem a dawaat sama kii neewoon na ma workat nga dinaa takk say tànk ba dootoo daw dootoo mën a daw xàcc na bay dóoraat deret ja tuuru na waaye xàcc na bay dóoraat loxo ba bañ na am na lu téye loxo ba de déedéet kay lii mënta nekk saay loxo bi saa loxo bi xool na boroomam allahu akbar foofu nag takallama bi xaalihi lisaanul xaal wa laysa lisaanul maqaal mbokk yi ñëw nañ lu xew loxo baa ngay gën a métti lu la sa loxo bi dalal ma xool lu nekk sa loxo bi xaw ma lu ma dal de xaw ma lu xew de man daal jékki-jékki rek métti bi dugg na sama loxo bi léegi daal bu da dalee am na lu tax amaana jaana la mat wala nga yenu lu diis rek mu sa loxo bi attanu bi may dox ci seen ginnaaw dama xool gisatuma xale bi nag ma xam ni daw na wër naa ko fu nekk ma fekk ko fii ci miir bi mu làqat ma door ko ba ma bëggee dooraat lekk la sama loxo bi daal di commencé seem muy metti ànd ak mettit da nga kaa dóor rek sa loxo bi kii xoola xale bu tuuti bii nga koy mbéj xanaa xamoo ne yàlla moo la fayul moo ko fayul dañ koo jënd pour jaay ko waaye léegi bu amee benn ëy bu nekk ci moom duñ ko mën a jaayati nag nga koy dóor la moo tax nga daw yow xale bi man daw ma de lii saa bàmmeelu yaay la damaa bëggoon a tàggu saa yaay subhaanaka ya rabbi allahu akbar subhaanaka ya rahman لكن قبور العبيد دوارس فضلا عن أن يكون لها شاهد waaw léegi bàmmeeli nag ليس هذا قبر والدة عبد lii du bàmmeelu jaam de way juru jaam tëddul fii de wax ma yaay kan dëggantaan am na lu xew looy nëbb wax ma yaay kan allahu akbar هل ألمتك صفعته ndax mbéj bi mu la mbéj dafa metti ndeysaan ca ya rahman هل تعرف يا بلاء إن كنت سأنزله بك لو أنك ba xam nga ni boo rëccoon balaa bi lay dal رجلا بغيضا kii du xale bu kii لكنه لطمك خوفا من قسوة قصاص إياه dafa bëggoon a fayu rek ma nga yuuxu rek ndeysaan هل تكن له الحقد والضغينة ndax da nga koo mere man yaruñu ma ci soxor ak mer أنت مبارك yow xale bu barkeel nga إن عفوت عنه فسوف soo ko baalee dinaa la tekki dootuma la takk soo ko baalee ndax baa duma dóoraat kon su ma ko baalee أقسم بإله maa ngi waat ci yàlla Ibrahim جميعا يمد ñëpp ma tere leen ñu bañ laa laalati ndax ci ñu wéetal yàlla nga bokk أنا مالك man Malik ibnu Zaar doomu Qayr man doomu Ismaïl la sëtu Ibrahim la maa ngi bokk ci sëti Ibrahim ya nga xam ni mooy doomu Ibrahim man maa Youssouf doomu àggaleel bu tuddee bàyyi rek ñu bokk ñoom ñaar de ndax kii Ismaïl la ko jur man maay doomu teen bi
maay doomu لا teen تود أن تفصح لي عن اسم أبي ah doom wax sa turu baay قلت لك إنني ابن nee naa la man maay doomu teen لقد ولدت البارحة ci في teen bi laa الجنة juddu démb عندما هبط علي رسول ba الله bi ndaw benn yonent bu jógee ci yàlla moo ñëw wax ak man أنا لا أفقه شيئا li ngay wax مما dégguma ko تقول de يا يوسف. dégguma li ngay wax de إذا كنت ترفض أن تصبح soo bañee wax عربيا say mbir فلا بأس kon garaawul ولكن اصفح عنه waaye baalal xale bi daal boo mënta wax sa bopp tamit baalal xale bi ndax dana ko baal لا بأس بذلك amul problème وقد عفوت عنه baal naa ko léegi أنت مبارك yow xale bu barkeel nga ma ngi koy tekki جدد العهد بقبر أمك والنغال feddalil sa kóllëre sa digganteeg sa yaay bu ko defee boo noppee rek boo paree ñu daal di dem allahu akbar mbokk yi tekki nañ ko nag kon mbumub jaam gi ma nga ca yoon tekkee ko تهيأوا للرحيل waaw waaj leen bu ko defee bu ci kanamee ñu dem léegi dañ ko may nag mu ziyaare yaayam ñaanal ko waaw asalaamaaleykum ahlal diyaari xawmin al muslimin wal muminin wa nahnu insha allahu bikum layxuun nadu allah lana wa lakum al afiya ñaan googu mooy ñaanu boo demee ca bàmmeel nga ñaanal ña fa tëdd waaw ndeysaan mi ngi noonu di tàggatoog yaayam yaay tàggu naa la yaay maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam yaay booy tàggu naa la ginnaaw bi ma desee di bàyyo tàqalikoog sa baay tàqalikoog say mbokk ma ni woon naa fi jaar tàggatoog yaay yow tàggatoog yow sama yaay mbokk yaa ngi noonu nag wàññeeku nañ ña ngay dellu nag asalaamaaleykum ya abi. Baye ñu ngi lay nuyu yàlla nga am jàmm Baye ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum ya abi. Baye ñu ngi lay nuyu est-ce que fay na leen هل عثرتم على يوسف؟ ndax gis ngeen Youssouf وهل تراه كان تائها؟ ndax da ngaa yaakaar ni dafa jaax لماذا أنتم مفخنون بالجراح lan moo tax ngeen seen ngeen am ay nàcc ni خيرا ولا بركة njabootu Yaaqub tey amatuñu jàmm amatuñu kii waaye ay till lañ mujj nekk rek تلكم الذئاب التي فتكت yéen ñi yéen ñooñu yéenay till ya ستنهش بعض laaloon Youssouf góor gi nag mere na leen cay yaa subhaanallah laa wi mii nag lañ ko dénkoon ndeysaan laa wi لقد عهدت بأخيك fasante woon naag yow kóllëre dénk la Youssouf ولو لك أنت لما bu dul woon أرسلت bu dul woon yow dama ko yebal mu ànd ak yéen لماذا غفلت lan moo tax nga sàggan ci sa mbokk mi sa rakk ji ما الذي حل بيوسف؟ lan moo wax lan moo xew Youssouf lan moo dal Youssouf waxal yaay ji ما الذي صنعتموه lan ngeen def ci Youssouf duma ya تكلم. waxal إياك أعني. yow laay déglu waxal ألا لعنة الله yal na yàlla rëbb عليكم. leen أين هو يوسف؟ ana Youssouf هيا way metti na de تكلم. waxal ma dégg ماذا فعلتم lan ngeen def بيوسف؟ Youssouf كفي يا ليا bàyyil dóor yi yow la ya بيوسف؟ wax leen lu ngeen def Youssouf bàyyil dóor yi cay ndeysaan laa wi de moo ci gën a sonn moom يوسف ndeysaan ndeysaan لقد استوقفتني جملة حوادث وقعت am na lu لنا ma am na مؤخرا lu ma taxawloo nag bëgg naa ñu لست waxtaan أدري إن كنتم ndax توافقون di ngeen الرأي dëppoog أم man لا. ci xalaatam yéen dafa لولا am أننا ضللنا طريقا bu ñu réerul woon تلك العاصفة kon لما ngelaw li جئنا ñëw إلى هذه الناحية du ñu أبدا. agsi ci yoon wii ولو أن الدواب لم bu jur gi تتوقف عن bañul woon a الاتجاه taxaw ca ما teen ba مسيرنا من غير kon duñu مماطلة أبدا. danañ teel agsi ca du yeex ولولا الظمأ bu du woon mar وقلة wi لما استسقينا. ak ndox mu néew yi kon duñ naan هذه كلها كانت yii من yëpp تدبير الله ci كي settantalug نظفر yàlla هذا la العبد لنبيعه mu wërsëgal ñu ونصيب jaam منه bi ربحا كبيرا. ngir ñu man ca jaay ko am ci alal ju bari wërsëg dana la dikkal ca doo ko yëg sax تتضافر الأحداث mbir yi daal day وتتكامل tegaloo العناصر فيما بينها. xew-xew yi di demandoo إلى أن تنال أنت ما ba كان kera قسمه الله la nga xam ne yàlla sédd na la bés nga jot ci nag وخلال هذه الرحلة ci tukki bi nag كان هذا الغلام xale bi العبراني nekk Ibrani رزقنا الذي wërsëg la إليه. ci ñun woo xamee ne yàlla moo ñu ko wërsëgal xale bi ndeysaan cëy gis ngeen day daawa boobu mu def wane na ni daal kéemtaan yi feeñ ci kii bi booy mu ngeen bokk ko jàng ñun ñëpp ngelaw la uppoo nag jur ga taxawoon ni duñu romb teen baak ndox mu neex maag yooyu yëpp kon ay kéemtaan la yoo xam ni yàlla xéewal yooyu mi ngi ñu ko jaarale ci xale bi kon nañ ci bokk jàngat waaye ka dóoroon Yusuf ñu xool ko أغيثيني يا عشتار ay waay astar dimbali ma waay ay waay xeetali ma sama loxo baa ngi metti waay ba tey loxo ba هذا الوجع سيقتلني ay waay metti bi dana ma rey waay أنقذيني ay waay xeetali ma astar xam ngeen mooy yàlla yi نسيني من ba ñuy commencé film ba foofu tàkkoon foofu ñuy doon jaamu xërëm هذا الوجع yàlla jooju mooy astar moom nag da ca am benn bu ndaw bu mu ko tuddee di ko ñaan الوجع سوف ay waay metti bi dana ma rey waay mbokk yi ñu xool fii nag Youssouf day daa mel dégg na jàmbatu waa ji ينقذيني ay waay astar yow xërëm si xettali ma waay ay waay xettali ma waay ñëpp a ngi nelaw allahu akbar خلصيني ndax xërëm yi mooy xettali waate عشتار
est-ce que xërëm yi mooy xettel waate mbokk yi ay waay Astar métti bi metti na waay ñu xool Yusuf nag lu muy def moom ku bari yërmande la kii yoo ko dooroon de kii yoo ko dumoon du may metti ñu xool lan la Yusuf di jëflante ak ma ngi koy dégg rek mu naan Astar mu màgg mi xettali ma waay yëpp a ngi nelaw allahu akbar xale bu fees dell ak yërmande nga ay waay dinaa dee ngir mettit wii waay mbokk yi ñu xool fii nag xool leen fii bu baax lu ko Yusuf di wax ak lu mu koy ñaanal wala lu muy jëflanteeg moom cay xel ma dem de ca leneen waaye xalaat ni ne war naa mën a xettali mën na koo mën a dimbali Falih gis na ni xale bi ko am yërmande la ndax mi ngi xool waa ji rek ca mënatu la nelaw ngir mettitu waa ji waaye xool leen Yusuf allahu akbar kan la jàkkaar lool boroomam subhanahu wa taala fa seeni ko ñaanal daawatu axiika an zahril gayb mustajab yonent bi nee na boo ñaanalee sa mbokk fu mu la yëgul yàlla nangu ñaan gi kon ku ci nekk foo tollu yëgoo sa mbokk mu sori la mu jege la ñaanal ko yàlla ñaan gi nangu boobu mooy première étape Yusuf jël mu jaare ko ci atafakkur mooy xalaat digganteem ak boroomam ci mën-mënam ci kattanam waaye bala muy wax ñaan gi xoolal nelawal nañu waa ji Falih day nelaw du dégg dara ci ñaan gi allahu akbar waaye ñu xool Falih nelawa mi lan la koy jural moom tamit ma ngay gént xool leen Falih lan la gént allahu akbar gént na Yusuf nekk ci kaw giléem di dox ci àll bi aw niir tiim ko gis ngeen lu weex loolu niir waa ngi ko tiim di ko fegal tàngooru naaj wi waaye Yusuf ndeysaan yéeg ci kaw kii bi muy dem lii la Falih gént ximmatul ula gis ngeen ni mu ko defalee ak ker fu mu romb it mu dund fu mu romb mu jur fu mu romb mu dund allahu akbar gént gu gàtt diggante bu gàtt Falih gént na loolu xool Yusuf toog jàkkaarloog borom waajaa ngay jooy rek dinaa dee ci mettit mi ngi koy ñaanal allahumma rabban nas adhabil ba washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama allahumma rabban nas adhabil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama deñ na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ñaan googu juróom-ñaari yoon boo ko defee fuy metti mu deñ allahu akbar Yusuf ñaan na ko bi lisaanil xaal kenn yëggu ko loo def ba sama loxo bi wér nii teg loxo bi rek wax ndànk ci xolam mu ñaanal ko sama loxo bi wér na de loo def yow Yusuf xamal ni man defuma dara ni may def la nit ñi def rek dama koo laal rek waaw dañ koy laal rek dama koo dal dama ni Malik jéem na waaye sottiwul amul benn njariñ yow nga jéem mu am waxal li nga def wax ñu ko secret bi loo ñaan allahu akbar wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaan wa rahma ñaan gaa ngoog de allahumma rabban nas adhabil ba's wa shfi anta shafi yow gis naa la ngay xool ci asamaan si ndax da ngaa bokk ci ñuy jaamu biddew yi est-ce que nit mën na est-ce que biddew mën nañ koo jaamu xanaa kon jant ngay jaamu ak weer wi jant bi day génn bëccëg bi weer wi di génn guddi sama yàlla moo bind yooyu yëpp nga wax ak yeneen ak yeneen ko fi nekk ba faw moom ki di kenn ñëpp jublu ko muy yàlla da nga may mel ni xale bu ndaw waaye da nga am jeneen yàlla junjul jaamu ñun am naa sama yàlla ji xam naa bëgg na la sa yàlla ji du la gàcceel soo ko ñaanee waa yàlla ji ma gàddu woon nag est-ce que dina ma jëriñ man maa ngi doon am métit di ko ñaan mu mayu ma dara allahu akbar fóon na loxo ba sant naa la Yusuf ndeysaan nee na sama ruux gi doon na bëgg a kii ak métit dóor yi ma la dooroon baal ma ko dóor yi ma la doon jéggal ma bu baax yow Yusuf waaye dóor boobu jariñ na ma bu dee dóor bi nga ma dóor moo tax nga jariñu kon dóor ba am jariñ man côté bii laa bokk xam naa seen yoon yëpp bokk naa it li ma daan diriger ay kii waaye yoon wi nga ñu teg daal kenn rek la mooy ki jubalaate muy yàlla mooy jubal ku ko neex ci jaamam yi allahu akbar moo fi bàyyi it mooy bàyyi mooy maandu ci nit mu sànku dugal na daawa bi ci xolam mbir ma nekk na leer dugg ci xolu Falih dégg na tawxiid
ni ko yoon wu nekk jaar naa fa ñu nekk gide naa leen waaye yoon wii ka ñu jaarale ba ñu feeñ nii jaaxal na ma mun ko du man yàlla la kon journée ba jeex na Falih am na lu nekk ci xel mi di ko travailler allahu akbar yëg na lu Malick sax yëgul xale bi xaw ma ko de waaye guddi wax na ma wax yoo xam ne daf maa faj jëm relation bi mu am ak boroomam kii xale bi amana nitu yàlla la moom kay mënta bañ a nekk waliyu waxoon naa leen ni dina wér bu ko Yuusuf baale léegi nag gént gi man dama ko gént ci gi nelaw mu yéeg fu mu jàll rek mu daal di judd ah amaana yàlla yi muy kenn la yàlla ku gaaw a fay jaamam la waaye ki la nga tooñ su la baalee yàlla daf lay baal encore loolu laa xam man foofu nga mën a yem yow ah ndeysaan nee na ko biig daal damaa gént fu mu jaar rek ñax mi daal di màgg daal di nekk ay garab لطالما كانت هذه البقعة خضراء في يب دا في دران àll bi yëpp daraan naat waaye ndox mi daa jékki-jékki rek arrêté fi amatul da bu taw bi wàccul day bekkoor bi danañu rey ñaanal ndox mi wàcc allahu akbar yàlla day ku bari yërmande la ku ñeewante la سيدي مالك أحد المسافرين حاله سيء kenn ci ñi tukki kenn ci ñi ànd ak ñun ci tukki bi kooku feebaram metti na lool ñëwal xool ko ah Yusuf génnaat na allahu akbar xooleen góor gi ndeysaan kii daa feebar de ay fan waaye feebar day gën a tar daa gën a tar tey ne kii ni mu nekk baaxul de ndeysaan daa mel ni day sukuraat de man aw ma yaakaar ci moom kii day dee kon nañ def dara waruñu ko bàyyi mu dee noonu de ah xale bi lu mu wax préparé leen ko ab lal léegi jël leen lal bi ngeen teg ko ci benn mbaam rek ngeen gaaw Yusuf ci xelam nee na xale bi dina for dee ak dund ci loxo yàlla nekk moom rek mooy rey mooy bu gis nga loolu ndànk la koy wax ci xelam waaye wax ko ci kaw takk nañ ko ci wutal nañ ko fuñ ko tëral takk ko ci mbaam mi muy dem waaye ñu xool Yusuf nu muy def gis nga de xale bi demal man damay dee tey kenn mënu maa tere dee demal ma dinaa dee deegu gaaw man dinaa nekk sa wet incha allah di nga wér allahu akbar dee ak dund ci loxo yàlla dong la nekk allahu akbar bul ñàkk yaakaar ci suñ borom cey allahu akbar gis nga moom yërmande ja waratul dafay dox waaye wéttali ko góor gi kon mag bu tawatee na ko ñëpp jàppale mag bu duggee ak màgget nañuy am ñu koy taxaw ndax loolu yàlla da lay fay ëllëg ci it ëllëg boo màgg rek loo sonn yàlla wut ñu la taxaw mag ñaar yooyu la soxla dafa bëgg bu ay atam soree nga taxaw ko waaye ku feebar tamit nga taxaw ko dafa baax loolu lu tax nga taxaw góor gi tere naa ko waaye nee na du taxale ko góor gi de man mënuma ko bàyyi moom dong nag bàyyi ma taxaw ak moom rek waaye feebar mënoo cee def dara feebar mënoo cee yàlla bëgg na koy dimbali mbokkam bu leen ñàkk yaakaar bu leen jaaxle kon yow dee ko bàyyi xel parce que mën naa rëcc bàyyil xel xale bi de ndeysaan gis ngeen Yusuf ci yërmande ji taxaw ak mag ak am solo mag taxaw ak moom dafa baax waaye ñu xool Yusuf moom mag mi tet xool leen ko rek xool leen ko rek muy raay rek di ñaan ca kenn du yëg
allahumma rabba nnaas adhabil ba's washfi anta shaafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama. yàlla yow mi nga xam ni yaay boroom nit ñi yaay dindi aw tiis ñu ngi lay ñaan nga dindi tiis wi nga saafara way tawat ji ndaxte kat sa saafara si saafara la soo xam ni yaram mu jaar du fa bàyyi benn métit du fa bàyyi benn feebar. di leen ñaan googu allahumma rabbana adhabil ba'sa washfi anta shaafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama. juróom-ñaari yoon nga ëf ko fii metti rek incha allah mu wér. xooleen ñaanal na ko góor ga jug na Falih kaay xool góor gi wér na Yusuf ñaanal na ko bu yàgg góor gi wér na ma ngay dox mucc na ci dee gi ñu waxoon de allahu akbar. هل شفيت حقا؟ góor gi wér nga waaw waaw alhamdulilah wér naa peeg كان شفاؤه على يديك؟ yaa ko faj yow man mii man سبق لك أن شفيت am nga koo fajoon léegi kii yaa ko fajoon إن الله هو الشافي yaa fi yàllay faj لم أفعل غير الدعاء. man damaa ñaan rek allahu akbar. سيدي مالك Malick ñëwal gaaw سيدي مالك تعال لترى فالمريض شفي allahu وتعافى akbar waa ji wér تعال na انظر بنفسك. ñëwaral sa bopp nga xool waa ji wér na mi ngi doxi soxlaam salla alayka allah ya rasulallah. لماذا بلغت في الإصرار على lan moo tax nga gaaw taqoog moom أيضا مثلك من maa ngi woyam rek وخير الأدلاء من حرص على وصول الركبان بخير وعافية. yow da ngay gidd nga mën may gidd ca gidd bi gën mooy nga fexe ba ka ngay gidd àgg fa mu jëm allahu akbar kooku nag beneen maqaala la ka ngay gidd fexe ba mu àgg fexe da leen àggale ci yàlla ndànk-ndànk ca duñ ko yëg kon ñaari giddi bokk lu xew fii. يوسف طلب إلي Yuusuf sàkku na ci man ترجل عن السرير ma wàcc lal bi daal di dox ndax ma dox ففعلت كما ba mu nee ma jugal rek ma daal di jug dox rek وها أنت maa ngi nii di dox أنني بخير wér naa alhamdulilah cey Falih allahu akbar. mbokk yi gis nga day beneen a ngoog waaye lu ñu wax mu jiñ ko yàlla سيدي أخبرني هل wax ma lu xew ndax wér nga waxal أنا مدين بروحي وحياتي man sama ruux ak sama dund del si waat na لأنه لازمني bu taqawuloon ak man di ma ñaanal لكنت الآن kon damay dee في عداد هالك kon damay dee كان بمقدور أي كان أن يلازمك ويداوي. ku ci nekk mën naa ànd ak yow man def ma dara هذا الرجل كان مشرفا على الموت kii doon waaja dee يأسنا من شفائه. ñun doon nañ ko لست أعلم أي إله xawma daal jan yàlla mooy sa yàlla لكنني بت أعلم جيدا waaye xam naa bu baax ni أنه مقتدر xam naa ne fanaanoo naa xam ni yàlla ku mën lépp la يسمع دعاء yow nag yàlla dégg na sag ñaan لقد سمعتك وأنت تسأله أي dégg شيء naa ngay ñaan yàlla biig ci guddi ودعاؤك بني sa ñaan gii نقلني من حال moo ma génn ci melokaan yu metti yu ma nekk woon yóbbu ma ci melokaanu jàmm ak salaam wér naa sa yàlla ci waaw waaw loolu la ñaan na yàlla may ko mu ni du man ay Malick nee na ay nañ leen départ nee na du man de damaa ñaan rek man defuma dara yàlla mooy faj gis nga ndeysaan kon ñaanal na ko mbokk yi ñaan dafa am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a muxul ibada ñaan mooy yuur jaamu yàlla gis nga ni li yuur di représenté ci jëmmi doomu aadama nga xam ne bu doomu aadama amul yuur dootul mën a nekk ñaan noonu lay présenté ci dundu nit day defar si dund ndax subhaanahu wa taala nee na woon qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum nee leen seen borom nee na du leen faale bu ngeen ko dul ñaan xooleen Yusuf intalaqa min marhalati alximaar wa intalaqa ila marhalati al a'la jële nañ ko dootul war mbaam ma nga ca kaw fas wa waaye ndox maa ngi wàcc it maa ur rax maa ngi noonu ndeysaan cay xale bi هذا المطر يهطل ببركة وجود xale bi ndox mi wàcc mi ngi wàcc ci barke bi xale bi allahu akbar ma ngay gën a taaru rek waaye di bàyyi gën a bàyyi xel yàlla léppam da koy def sirriyan du ca feeñ du ngisal du def dara ñu ni jaamu yàlla bi gën mooy jaamu yàlla boo xam ne sa diggante ak sa borom la malaaka yi sax mën nañ caa bañ am accès ndax fikr dafa am solo mooy di xalaat suñu borom subhanahu wa taala waaye mbokk yi ñaan am na solo yonent bi nee na du'a silaaxul mu'min ñaan mooy ngannay jullit bul dem ci ay njabar bul dem ci ay maaman
desal boo amee soxla nga julli ñaar rakk ñaan yàlla sa soxla mooy duwaawul rakaatay alxaaj gaaral yàlla say soxla ndax moom dongay maye. تلك هي حدود بلاد مصر. lii mooy limite bilaad yi. أمامنا مسير نصف يوم. waaw dese nañu doxub genn wàllu bés. dëkk yaa ngi noonu nag Misra fii la yem fii mooy frontières yi soo ko jéggee rek da ngay dem Misra Égypte لم أرى أثرا لحراس الحدود. man gisuma ñuy garder frontières yi. الشام وكنعان. Cham ak Kanaam ak Hijaz ak yeneen dëkk yi على هواها. waaw ñoom dañuy def ni kii فلا حدود لها ولا. amul ay limite lu leen neex la ñuy def. لكن مصر لها. waaye Misra moom dafa am mbir mu rëy. لها حدود dafa am ay frontières yoo xam ni dañ koo teg am na ay soldats yu koy garder ak di ko en secret. firaaw yi nekk foofu ñoom ay kilifa yu mag lañu woon. nii la ngi noonu niil bi bàyyi leen ci xel Seydina Omar am na lu mu ca defoon nag yow yàlla sama borom ألجئ إليك وأسألك maa ngi wéeru ci yow di la ñaan nga dimbali ma maa ngi bëgg a dugg ci dëkk boo xam ne xaw ma fi nag yàlla kon wéeru naa ci yow. cey daa daa bil qalb wa daa rabbahu sirriyan waaw ñaan na boromam bokk yi yàlla ku ko yëg dong la bëgg suñ borom ak a bëgg ku ko yëg. moo tax di wax ci kaw ak di wax ci suuf qul ud'u llaha aw rahman ayyamma tad'u rek falahu al asmaul husna waaw ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu la yuhibbu al mu'tadin waaw mbokk yi ñaan lu am solo la gis nga nim leen ci génne yàlla nee na ñaan leen ma may leen ud'uni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxil aw kama qaal ñaan leen ma dinaa leen may képp ku réeralu bañ maa ñaan مصر يا يوسف. Yuusuf fii buntu bi la ñuy jaar dugg Misra muy Égypte léegi lépp lu ñuy def dañ ci waxtaan ak moom allahu akbar gaa yi gi dañoo gën a wér xoola góor gi léegi wér peng soo xatul defatul dara waaye def nañ ci moom commencé koo xamal yàlla subhaanahu wa taala commencé koo xamal ni kiy faj nit bu feebar yàlla koy faj nit bu tawate yàlla koy faj يا إلهي yow sama borom ba tey أستودعك maa ngi lay tàkku di la dénk sama bopp ak sama yaram رفيق لي سواك. awma kenn ku may àndal ku dul yow dëkk yu yéeme yaa ngi nii yàlla yow dong laa àndal ànduma keneen allahu akbar cay waaye nga tey nga gis ba tey ñaan rek ku jaaxle ñaanal yàlla bu ñaan kenn ngal la waaye bu ñu dem ci maamani bu ñu dem ci xar fuufa yi yooyu da lay gën a tardeel ca doo am li nga bëgg wallaay doo am li nga bëgg udu allah wa antum muqinuuna bil ijaba taxaw leen yéenay ñan fan ngeen jóge أنا مالك. man maay Malik ibnu Zaar man maa jóge Babil léegi day xool ci liste bi ndax turam a ngi ci bu ci nekkee rek ñu bàyyi ko mu jàll ñu war a commerçant yi am autorisation dugg ñëpp seen liste ngi fii seen tur a ngi foofu تابعوا مسيركم. topp leen seenu yoon ngeen doxal continuer leen waaw waaw udu rabbakum wa antum muqinuuna bil ijaba ñaan leen seen borom ca ngeen wóolu ne de leen di may waaw waaye boo demee ci maaman yi xërëm yi moom njabarkat yi yàlla da lay mere ñu bi da la bàkkaaru ko bokkaale boo ñaanee yàlla du la may ca sa soxla du faju هل يعرفكم أولئك الحراس؟ ndax xam nga ñëpp بالطبع ndax dañ leen a يعرفون. xam nañ leen waaw xam nañ ñu koy نحن نقصد مصر للتجارة ñun dañ fiy بالمعاونة. ñëw di def commerce njënd ak jaay مصر بلاد عريقة من dëkk غابر dëkk الأديان. dëkk bu yàgg yàgg la moom لا it تقارن بالشام kenn du ko tàkk lënkaleeg dëkk yooyu ñu jógee waa seen yére yi ñuy sol dafa raar هذه العصبة التي على رؤوسهم ترمز. ñii yor terminus yi seen bopp yi ñoom ñooy garde fii هذه البلاد تعرف ببلاد الثعابين. ñi koy tuddee dëkkub ñu يزعم texeñ المصريون أن ثمة تنينا كبيرا يسهر على سلامة بلادهم loolu melokaan la benn tinnin maanaam masque boobu ñuy sol wala kab boobu day wane ni am na lu leen di aar ah benn dranko bu mag moo leen di aar wala benn jaan bu mag moo tax ñu def ko noonu ci seen bopp yi waaw nga xam ni dafa nekk ci ñoom loolu ñuy tuddee patrimoine national Niil tamit ci patrimoine la mi ngi noonu ngeen koy gis dex bi dexu Niil bi moom la Seydina Omar benn bés dafa taxawoon dex bi doxatul Seydina Omar ñëw ñu ni ñun wàllu tax dex bi doxatul ñu ni moom il faut nga yoole ko sànni ci xale bu jigéen wala dara sacrifice daal pour mu dox mu ñëw bind lettre jox leen ko ni leen sànni leen ko ci dex ba ñu sànni ko lettre ba lu ca nekk yow Niil bu dee da nga doon dox jaamu yàlla di la jëriñoo ca yàlla tax doxal bu dee nag da ngay dox ngir sa coobare bopp taxawal rek Niil ballaat commencé génne war ndox mu neex kon ci patrimoine yu mag yi la
Égypte waaye tamit montagne la ngeen gis muy Hiram yi voilà ci kii la waaye Youssouf mi ngi xool image bu rafet ay jur àll bu rafet voilà dex yi montagne yi nga xam ni amul seen dëkk moo tax Malik ibn Daari nee na ko fii bokkut ak suñu dëkk yi la parce que fii dañ ko organiser ñun am nañ ay waaye mais ñun am nañ ay jur am nañ ay xar am nañ ay bëy waaye melul ni lii yàlla yi ñoo ko moom ñii wala sax ñi gouverneur yi ñoo ko moom ñëpp dañuy liggéey waaye amuñu ci dara yàlla Misra yi dañuy lekk yi ko lépp seen yàlla yee ko moom yàlla moo bind lépp moom yàlla def ko pour boppam nag kon bu dee jur yi yëpp yàlla yee ko moom yàlla de moom moo bind lépp waaye lépp da ko bàyyi ak jaam yi amul lu muy lekk amul lu muy naan kon gis nga ñu ngi noonu di dugg Égypte seen pyramide yaa ngi noonu muy dëkk waa ñii lu ñu def fii lii mooy yàlla yi dëkk yi nag muus yaa ngi noonu foofu lañ fii ay église la yoo xam ni dañ leen di sellal di jaamu muus yi ñoom dañuy jaamu ay muus parce que muus boobu ñu def esthétique ak muus yi suuf ñu ni ñoom seen yàlla lañ dañ leen jox ñu lekk ak naan ñu leen di jaamu cey loo may xoole nii man du ma jaamu kii de muus yi de ndax sa yàlla ji amul benn wàññeeku déedéet amu ci ku tedd kon yow xërëm kii muusi mooy jaamu kii ba pare di lekk loolu de mooy raar ñoom seen yàlla yi daal mooy waruwaay yeeg bàyyi ma yeeg yooyu mooy seen yàlla ñoom loolu jar na ree ndeysaan xam ngeen xeluwul gis ngeen ko léegi fi kon amul benn wéetal yàlla bu am fii jeexit yow na ngay moytu loolu nag moytu la wax tawxiid fii wéetal yàlla wala ngay doyadal seen yàlla ñoom xamuñu loolu de bu ñëw di fi wax yooyu de Youssouf kon est-ce que mission dana mën a jàll mi ngi xalaat ci loolu tawxiid nag moo ko fi indi pour wéetal yàlla jàngale wéetal yàlla bañ a jaamu xërëm bañ a jaamu ay muus bañ a jaamu ay nit woñ ko nag Malick ni ko mooy dafay wax yooyu nag ndax ñooy moom xamuñu loolu wala ngay doyadal seen yàlla bu ko mos a def nii la ngi noonu di dex gu mag a mag bokk ci patrimoine national yi Égypte parce que dañuy wax ne Égypte mooy ndax lii mooy niil bi may dégg mooy niil gu ndaw gi ci niil nag moo gën a mag bu mag bii bu ndaw bi la rek waaye bu mag baa ngi fa ne ndeysaan ñoo tax ñu ne Égypte est la berceau de l'humanité waaw dañuy wax ne Égypte moom ak nite fa la sosoo loo tax ñu koy sellal nii dañuy wax ni Misra mooy niil dañ koy màggal bu du woon niil Misra du am loolu la ñu wax ñoom moo tax ñuy màggal nii kenn xamul fu muy balle dañuy wax ni yàlla ji dong nga koy ballal li ko daggee penku ba sow yëpp moom la kon dañuy doxee ci côté sow bi ci côté Tips dëkk bu ñuy wax Tips fa la ñuy jaare yàlla yi amul Tips la dëkk gis nga noonu gis nga ahram yaa ngi noonu beneen côté bële fa la Maghrib nekk fa la ñi dee fa lañ leen di denc waaw montagne yoonu nga gis ñu ngi ko tabaxal ci Firawna yi Memphis mooy dëkk bi ci wet gi dëkk boobu fa la niil di bàyyi koo jëm feneen foofu la bawoo nag moo tax ñuy màggal niil di ko jaamu muy dex gi dañ koy jaamu yow sama xarit saa yuñ jaayee Youssouf ci ñu am alal ñi moom de dina nekk ci jàmm ak salaam moom Youssouf ñun tamit danañ am alal ju baree bari ndeysaan aka neexoon ñu bañ koo jaay waay ginnaaw nag buñ ko jaayul nag gis nga yooyu ngeen gis mooy gaal yi nga xam ni dëkk bala ci ginnaaw ñi dee fa leen leen di denc
نحن نسير باتجاه الجنوب côté soow bi la ñuy jaare وعلى يميننا ما ci suñu زالت ndeyjoor nag بلاد الأموال. amwaat bale dëkku ñi dee fa la féete تلك السفينة هناك ده. مخصصة لنقل جثث الموتى. léegi ñi dee foofu la ñu di ci gaal gi la ñu di yóbbu وعلى هذه الضفة من النيل حيث نحن تقع côté bii ñu مدينة nekk nag الأثرية. tibtil athar yi مدينة tibti fi la nekk تبس مدينة آلهة tikk المصريين. tips boobu fii la yàlla ji dëkk seen état bi it fi la nekk اتخذها عاصمة الآن. gouverneur bi fi la dëkk fi la capital am nekk إنهم يطلقون على تبس اسم مدينة الإله آمون. ñu ngi koy tuddee yàllay amun mooy borom dëkk yi xoolal tips rek تتراءى من بعيد. da nga gis mu sori lool mu xëcc lool dëkk bu rëy la kon ya هذه هي تبس في موي تبس. مدينة 100 بوابة fukk téeméeri bunt 100 بوابة. mooy téeméeri bunt waaw ليس فيها أكثر من 10 بوابات. waaw fukki bunt doo nga fi nekk الساكنين الذين يدخلونها waaye ña fay dugg nag يطلقون عليها ñoo اسم koy مدينة tuddee 100 بوابة téeméeri كما bunt رجعوا إلى saa yi بلاد ñu delloo seen kër lañ ko tuddee noonu waaye fukki bunt doo nga nekk ci dëkk bi ñu tuddee ko téeméeri bunt kon am na lu muy bunt gis nga tips la ñu jaare ñu ngi noonu gis nga nag foofa tips fa lañ duggee muy أنا dëkk bu مالك rafet بن زعر man maay من Malik بلاد ibnu بابل. Zaar maa ngi jóge Babil kon jàllal ndax yow xam nañ la tey gis ngeen dëkk bi day ni mu wuteeg fa ñu jóge waaye gis ngeen ni suuf fañ ko teg na mu kawee ña mu àndaloon it ña ca feebar ñaanal na leen ñu wér waaye lépp mu delloo ko ci yàlla xamal leen ni daal du may faj yàlla mooy faj waaye Yusuf gis na lu ko yéem dëkk bu rafet bu taaru yi sol yére yu rafet fii nag mooy marché bi commerçant yaa ngi noonu di wàcc seeni bagage cay ndeysaan ndeysaan kon fii la ñuy indi Yusuf muy Égypte gis ngeen marché baa ngi noonu marché bu mag la foofu nag la ñu war a jaaye Yusuf ñu xool nag lan moo cay topp waaye Yusuf fii neex na ko lool ndeysaan kon Yusuf génn na ca teen ba topp nañ seenub dox jaay nañ ko Malik ibnu Zaar gis ngeen xew-xew ya ca xew ca ko doon dóor ca loxo ma mujj seem waaye it gis ngeen am ko ñaanale gis ngeen góor ga nga xamee ni ndeysaan mu feebaroon mu taxoog moom yërëm ko lool taxaw ko lool ba mujj ñaanal ko góor gi dal di wér ñu jaaxle lool lu waral lii mu leen yàlla dong yàlla miy Shaafi moo ko faj ñun mënuñu lu dul def ñaan rek kon nga gis ni delloo na ko ci tawxiid ana ni yàlla moom mooy maye mooy nangu léegi nag fii nii lañu war a defee nag seen escale gis ngeen jaam yaa ngi noonu ñooñu takk ñëpp ay jaam lañ ndeysaan hey allahu akbar xam na nag fii lay mujjee
ba tey ñu ngi ci kii bi gis ngeen ñëpp a ngi nelaw kon wàcc nañ seeni bagage léegi nag agsi nañ Misra ci marché bi Yuusuf ndeysaan mi ngi noonu ñëpp a ngi nelaw waaye borom himma aliya borom itte ju kawe du bari nelaw ngeen bàyyi xel gént ga Falih géntoon ñëpp a ngi nelaw ndeysaan Falih gisatul Yuusuf ci wetam la tëddoon waaye gis na ko mu toog fële ما بك؟ loo xewle Malick لماذا لا تنام؟ lu tax nelawoo yow Falih أخشى أن تهرب مني. damay bañ nga daw ndeysaan cey من تكون أنت؟ wax ma yaay kan nag wax ma yaay أي kan خلق الله أنت؟ ban ci mbindeef yàlla yi nga wala kan ci mbindeef yàlla yi سبق أن رددت على هذا السؤال. tontoon naa leen ci laaj boobu يوسف. Yuusuf الآلهة التي أؤمن بها عاجزة ولا yàlla ji ma gëm daa tële تساوي شيئا أمام إلهي. mënumaa jariñ dara bokkut ak sa yàlla حبذا لو حدثتني شيئا عن soo ma إلهي. waxoon dara ci sa yàlla ji aka neexoon nga wax ma dara ci sa yàlla ji ah loolu da koy neex allahu akbar allahu akbar إنه حاضر موجود في كل آن sa yàlla ji mi ngi fépp وفي كل مكان. mi ngi place bépp رأيت كيف أنك تخاطبه damaa gis ni بسهولة ngay waxee ak yàlla ni mu yombee mu lay wuyu وهو بدوره يسمع نجواك cee da lay dégg loo ko wax mu ويستجيب def دعاءك أيضا. muy nangu say ñaan ci saasi kon yàlla jege na la لا ريب عندي أنك sikk sàkk nekkul ni yow mii لست كباقي الخلق ممن bokkoog أعلم. yeneen mbindeef yi de ñi ma xam ثمة قوة كامنة فيك تخولك فعل كل شيء. am na daal looy def loolu ne أفعل كل ما لا يغضب إتيانه. li lépp loo xam ne du merloo sama borom ca laa من هو nekk ma إلهك هذا الذي يعينك kon kan mooy وينصرك sa yàlla حيث jëlay dimbali foo toll ما أجمل ما وصفت به ربي. yow ni nga melale sama borom neex na ma dëgg la de أود أن أؤمن به dama kaa bëgg وأعبده. a gëm jaamu ko allahu akbar لقد آمنت لتوي. gëm nga ko لا حاجة بك إلى تجديد. kon jërul ñu la yeesalaat ngëm آمنت حقا. gëm naa waaw waaw allahu akbar قلت إن إلهي حاضر. nee nga sama yàlla fépp la nekk وإنك تراه قادرا على كل yow da ngaa شيء. gis ne it mën na lépp وهو يسمع كل نجوى ولا képp ku wéetoog moom mu ñaa mu wuyu la ca du ثم وصفت آلهتك بالعجز والهوان nga xam ni sa nga wax ne yow sa yàlla dafa tële waaw loolooy ngëm nag تقصد أنني بت مثلك موحدا لله kon تعالى. wax nga ni dama wéetal naa yàlla bokk naa ci tawxiid yi mu ne yow ba ma ñaanalee kële mu wér ci nga wéetal yàlla من أنت؟ yow yaay kan kon لماذا لا تتكلم؟ lu tax nangoo wax أنت عبد هارب في ظاهر ndax الأمر. jaam bu daw nga لكنك في الواقع سيد waaye السادات. dëggantaan ab sang nga de doob jaam de maa ngi waat ci yàlla mi di إلا kenn أن noppil nag wax jaa ngi bëgg a لا bari تقسم بالله. bul waat ci فلم yàlla يؤذن لي بالكلام. yàlla waxul ma أقول joxuma ndigal ma wax الذي أصابني كان بتدبير li ma dal nii dogalu yàlla la وهو الذي ساق يوسف إلى yàlla moo Yuusuf moo wommat Yuusuf andi ko fii أي غاية؟ am daa am lu tax ma ñëw nag أطلعني fi على غاية. wax ma li la tax a ñëw fii أنا لا أعلم. man daa xawma lu ma tax a ñëw سيتضح الأمر مع الأيام. ci fan yii di ñëw dana leer ذلك أن يبيعك في السوق. kon Malick du ma ko may mu jaay سوف la أمنعه. dama ko koy tere mu jaay la mu la إن الله لا يخفى عليه. yàlla dara làquwul ci moom إذا كانت مشيئته أن su dogalee ni danañ ma jënd لا أبالي. man loolu sama yoon newu ci bu yàlla dogalee nañ ma jënd rek baax na اذهب demal nga tëdd اذهب ونم ولا يقلقنك أن أصير عبدا. bul bañ ma ما nekkub زلت jaam ترفض أن تطلعني على اسم أبي. kon danga maa bañ a wax sa turu baay قلت لك nee naa la أنا ابن البئر. maay doomu teen ba تلك البئر التي أخرجناك teen biñ منها. la génnee حسنا baax na كما تشاء. comme ni nga ko bëggee baax na سأكتشف سرك يوما ما. bis dina leer bis dina ñëw mu leer ci man yow yaay doomu kan lama sayyidina Muhammad wa sallim denc secret mbokk yi baax na nit ki na denc secret ndax xam ngeen ni demoon na bay wax waaye wax des wax bu jotagul bu ko kenn wax jeex na ma ngoog mbokk yi juróom ñeenteel jotaay baa ngi noonu alxalqa attaasia la ca feeñ bari na ci jàngat bokk na ci li ëpp solo ci li feeñ mooy solo su ñaan am solo su ñaan am xam ngeen ni ñaan muy addu'a dafa bokk ci jaamu yàlla yu mag yi anwaawul ibaada nga xam ni sharia islamiya
daf ko fonk lool yàlla wax ay aaya yu bari ci wàllu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ay aaya yu bari ci wàllu ñaan waaye yëpp delluñ ci kenn la ñu war a ñaan mu yàlla kenn la ñu war a sàkku ndimbal mu yàlla kenn la ñu war a sàkku xeetali ko rawatina bu